waxal yàlla leen digal ñu déglu la yàlla leen digal ñu déglu la dégluwuñ la ci seen coobare waaye yàlla moo leen ko digal moo xam muy ndigalul farata bu dee ajjuma la wala muy ndigal lu àggul ci farata bu dee yeneen xutba yi la lu mel ne Korite ak Tabaski waaye lu mel ni xew moom mooy kuy wax ak nit ñi la te fekk yàlla digal nit ñooñu ñu déglu ko kon taxawaay la bu am solo bu jar a bàyyi xel googu nag war nañ koo jëme ci xutba bi ci boppam li muy làmboo war nañ cee bàyyi xel waaye niñ koy jottilee itam di ko joxe nit ñi itam war nañ cee bàyyi xel kon ci ñaari wàll yépp la ñu war a bàyyi xel bu dee ci li muy làmboo muy lan moo ciy nekk war nañ koo bàyyi xel war ko jox yitte bi ñu koy jox fi muy tàmbulee mooy ab xutba dañ koy waajal kenn wërta néeg rek ba àgg fi mu war a xutbaa rek door a def xelam ci xutba bi mu war a def tey da ko war a waajal lu jiitu kon xutba dañ koy waajal waaye duñu bàyyi rek ba mu jot ñu bëgg ko daal di def waajal gi mën naa doon loo xam ne lu yees la lu nit ki waxagutoon la mu waajal ko kon xalaat ci lan lay wax seet itam fa mu koy jëlee xalaat ci lan lay wax seet fa mu koy jëlee seet nu mu koy tërale loolu lépp ci waajal bi la bokk bu dee lu mu mosoon a wax la sax bëgg cee waxaati teewut da ko war a waajal mooy ba tey balaa agsi war na koo xoolaat jàngaat ko xoolaat ko xalaataat ci ndax dana jar lu jar soppi ndax am na ci lu laaj dëppale ak bisub tey bii mu koy defaat loolu lépp ci waajal gi la bokk kon lu mu ci mën di doon rek warta nekk ba agsi rek daal di soobu ci xutba bi te xalaatu ci woon lu jiitu xëralu ko woon lu jiitu moo xam bu bees la moo xam bu muy defaat la waajal googu itam bokk na ci mu bind xutba itam bind ko moo gën dëgg-dëgg waxtaan wu man di doon bind ko moo gën nit ki lim bind da ciy tënk boppam lim ci laata tënk boppam da ko xalaat ba xam ne lii moo mat a wax mu bind ko bu ko bindul nag doonte waajal na ko ci xalaat ak ci xelam waaye bind ko mën naa ñëw bay wax am lu mat a wax lu génn xelam wala am lu mu dugg loo xam ne sax nag mënoon na ko bañ a jar moo tax bind gi doon lu am solo kon xutba ci waajal ko bokk na ci nit ci bind ko mu doon luñ bind daal moo xam moo ko bindal boppam moo xam dañ ko bindoon waaye mu doon luñ bind bokk na ci waajal gi itam mu bàyyi ci xel yitte ñi muy waxal mooy ñu ne ci kanamam jumaa ji muy defee xutba wala bayaan ña fa teew seen yitte lay bàyyi xel ci xutbaam kon ñoom lay waxal nga xam ne ñii ci kanamam lay waxal waaye waxut ak ñeneen nag waxam mën naa àgg ci ñoom ñu jariñu ca waaye nag ñi ci kanamam lay waxal léeg-léeg nag am ñooñu day mel ne waxu ñoo ngi seen kanam waaye dañuy wax ak ñeneen loolu nag dëgg-dëgg du lu gën ci xutba ñi ci kanam moom la war a waxal keneen ku màgg ci moom tam man caa jariñu mu jariñu waaye nag warta wax ak ñeneen ñu jéggi ñii ci kanamam lay waxal seeni yitte ak li leen ñor ci la war a wax waaye warta wax ci loolu xëy na ñii ci kanamam sax mën naa am duñ ci xam lu bari man lay wax ci loo xam ne ñii ci kanamam sax xamuñ ca lu bari duñ xam li muy wax day mel ne ñeneen lay waxal loolu gënul ci xutba kon la muy wax na doon lu yitteel
ñii ci kanamam. mbokk na ci it lu muy wax ci xutba it na doon lu wér, mbir mu nekk nag la tax muy wér mooy ñu jële ko fañ ko war a jële mbir mu ne day tax mu wér mooy dañ koy jële fañ ko war a jële. bu dee ci xam-xamu diine la cay wér mooy lu jóge ci alquraanul karim wala sunna wala waxi borom xam-xam yi nga xam ne ci alquraan lañ dellu ak sunna. bu dee ci meneen mbir lay wax it moo xam ne lu muy xamal nit ñi la na fekk lam ne da leen koy xamal na fekk mu doon lu wér, waaye bu mu doon lu mu dégg nii rek dégg dara rek dem di ca xutba te amoo ca lu la leer, loolu itam doonut lu jaaru ci xutba. mooy nit ki wax ci xutba wala muy bayaan li muy wax ak nit ñi na doon lu wér. lay tax mu doon lu wér nag mooy da koy jëlee fu wér, lu ci ne nag ak fañ ko war a jële. li ñu war a bàyyi xel it bokk na ci muy li muy wax ak ñoom it mu doon ay laabiire di leen tegtal lu baax ci ñoom, lu leen amal njariñ, di leen moytu lool lu leen di lor, te mu nekk ci seen loxo ñoom, ndax ñii ci sa kanam ngay waxal, kon li ngay wax ak ñoom day doon lu war a mën a jeexital ci ñoom. lool buñ jógee mën koo def bu dee lu ñu war a def la, wala buñ jógee mën koo bàyyi bu dee lu ñu war a bàyyi la. te bañ a doon nag lu mel ne wuññi awray nit wala wuññi sikki nit wala feeñal sikki nit, feeñal ay sikk warta doon lu yitteel ci xutba wala ci bayam. waaye laa biire nit ñi, xelal leen, tegtal leen lu leen amal jariñ ci def ko wala ci moytu ko moo war a doon yitteel. waaye di feeñal sikki ay nit moo xam ñu mën di doon, am na ñu yittewoo lu mel noonu, mën naa am sax du doon sikki ñii ci kanamam waaye sikki ñeneen lay doon. loolu bariwul njariñ, ndax xutba li mu war a jur mooy ñi ngay waxal mu mën a jeexital ci ñoom, mën a tax ñu def ku ciy def ku def lu mu daawul def lu baax, wala mu bàyyi lu mu daan def ci safaan, wala mu gën a rafetal lu mu daan def ci lu baax ba tey. waaye di wax ak di wane sikki ñeneen ñi sa kanam mën nañoo bég, ndax nit it dañ koo mooñaale muy bég ci xam sikki jàmbur. loolu yàlla du ko mooñaale nit day bég ci xam sikki jàmbur, ndax bu xamee sikki jàmbur day dalal xelam jàpp ne kon moom tane na ndax sikki yëpp ginnaaw nit ñi am nañ ko, kon tane na. moo tax kuy waxi sikki rek nit ñi dañ koy bëgg, foofu lañ koy bëggam déet waaye dañ koy bëgg di déglu, dañuy sawar ci waxam waaye taxul mu am njëriñ. kuy xutba wala muy bayaan jubluwu ci nit ñi di ko déglu, waaye da cee war a nit ñi di ko jariñoo li waaye ñu bëgg ko di yàkkamti ay waxam, te la tax ñu ko yàkkamti lépp sikki jàmbur ya muy wax ñoom ñi ciy bànneexu loolaa tax loolu mu njëriñ. moo ay sikki jërul di wax ci yu mel noonu, waaye di tegtal nit ñi di leen gindi di leen wax lu leen amal njëriñ moom lañ war a def. kon yooyu yëpp lu ñu war a bàyyi xel la ci jëmmi xutba bi ci boppam wala bayaan bi, muy lañ cay wax luñ ci war a bàyyi xel. geneen wàll gi nag mooy lu ñu war a bàyyi xel ci waxiin wi mooy li ñu leen di wax niñ koy waxee bokk na ci ñu wax ko ci waxiin wu leer. la jiitu kon mooy ñu wax ko ci làkk wuñ xam, kuy wax ak nit day wax ak moom ci làkk wum xam, làkk wam xamit mu waxee ko ci waxiin wuñ xam. ci misaal noonu ay wolof lanu wala li fi ëpp, kuy wax ak noonu day wax ci wolof ya muy waxee nag doon wolof wu nit ñi xam,
bañ a doon wolof yu weesu yoo xam ne waxatuñ ko wala ñenn ñu koy wax waaye mu doon wax ju nit ñi xam ndax loolu lañ jublu kii wax li mu jublu mooy ñi muy waxal xam li muy kon na jëfandikoo la xam waaye itam na ca waxee nuñ xam. beneen bi mooy waxin wi itam na doon waxin wu dal wu ànd ak warmaal ñi muy waxal ndax am na waxin yooyu mën naa ñàkk warma ci ñi muy waxal wax di yuuxu wala wax mel na kuy gëdde wala wax mel na kuy digle doole wala di tere doole mel ne dangaa yilif nit ñi baax moom leen waxin yooyu itam kii wax war na ko moytu ndax loolu lépp la dàqanteeg li ko war a tax a jóg te mooy laabiire gi ñu waxoon laabiire kii laabiire nag day wax waxin wuy tax ba ki muy waxal mën a nangu li muy wax xam ne njariñam la ko bëggal waaye am na waxin woowu day tax ba nit jàpp na yow da ngaa jàppe sa bopp ku leen féete kaw wala nga jàppe sa bopp ne yow yaa mat ñoom ñoo matut wala yaa xam ñoom ñoo xamut yooyu yëpp ci waxin wi rek mën na cee feeñ te bu ci feeñee rek day wàññi njariñul xutba kon waxin wu dal wu ànd ak waruma ci li nu war a bàyyi xel ci xutba ak it nag wax ji itam leer wax ji leer ba nit ñi xam li ñuy wax lan la doon luñ dégg itam mooy wax juñ dégg li ñaan wax ca kaw mooy ñi lay déglu moom di dégg li ngay wax bu fekkee am na jumtukaay bu leen koy jottali nga waxee ko ci jumtukaay bi waxee woowu dana tax ñi ngay waxal dégg li ngay wax waxe ko itam ci anam gu leer goo xam ne danañ xam li ngay wax loolu itam ci li ñu war a bàyyi xel la ci xutba li may mujje nag te mu bokk ci moom it am ci solo mooy kuy xutba it mu xam ne santuñ ko mu ñëw di dara wala mu ñëw di jàng dara rek waaye day wax ak nit ñi kuy wax ak nit nag da nga leen di xool waaye di xutba ñëw rek sëgg ci sam mbind loolu itam du lu gën ndax loolu lépp day mujj nit ñi dañuy jàpp ne waxook ñoom ku ñëwoon rek ci kanam nit ñi daal di sëgg di wax say wax rek day mel ne waxook ñoom duñ yëg ne yaa ngi wax ak ñoom te ku yëgul ne yaa ngi wax ak moom nag du mën a xam li ngay wax bu mën ko jariñoo ci anam biñ ko bëggee kon kuy wax ak nit it da leen di xool di wax ak ñoom di jokkalante ak ñoom ci ay xool gu mu leen di xool ci ay junj yu muy junj ci ay yëngutu yu muy yëngutu yooyu yëpp daa bokk ci wax ji daa bokk ci waxtaan wi daa bokk ci li tax ba li muy wax mën a àgg ci nit ñi mën a dugg nit ñi. Sëriñ Abdul Xaadir neexoon naa day gàtt lool te xam ngeen lii tax mu gàtt noonu lool kon foofu laa koy tënk rek ndax nag daa am fu ma diggee feneen te waxtu wa jot na ba noppi moo tax lee daal daw léegi nii rek maa ngi jéggal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi wax ji gàtt na waaye ëmb na lu bëree bëri matale na ci wàllu yu bëri sëriñ Seexu naa ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci turu commission scientifique bi nekk ci daayira Moukhaddamatoul Khidma waaye ci turu daayira bi yëpp njiital sëriñ Afia Bousso moom yàlla dafa dogal ne dafa am xaneen fu mu war a àgg insha allah war faa taxawe lu mel nii moo taxoon ñu jiital ko moo tax it xëy na kàddu gi gàtt lool waaye nag am na solo te yaakaar nañ ne mat na yóbbal sëkk ci képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu xutba wala bayaan kon sëriñ Cheikh naa ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu ñu xoolee tomb yi mu wax ñëw na rek ci njëlbeen solo su xutba am solo sa nag la ca gën a fees mooy wuy yàlla la ñiy ñëw di diglu si xutba bi
dañoo ñëw ngir wuyu si woote ba suñu borom waxoon ca suuratul Jumaa fas'aw ilaa dikri waaxu def sa kem kàttan ngir ñëw wuyu si woote bi yàlla nag ku ko def war ngaa làmboo ay melokaan bokk na ci melokaan yi nga war a njëkk a làmbool mooy war ngaa bàyyi xel liñ lay wax war ngaa bàyyi xel it kiy wax ak yow bàyyi xel liñ lay wax dana tax nga noppi bàyyi xel kiy wax it dana tax li ñuy wax jeexital ci yow ñu xam ne xutba bokk na ci solo sum am mooy jamono bi nga xam ne ci la ñu baree bari di daje ci benn barab waaye jóge ci ay barab yu baree bari kon mel na ne occasion la bu mag a mag a mag boo xam ne jullit bi mën na koo am ci daje ak mbokki ay jullitam waaye it ki nga xam ne mooy xutba mën na koo am ci lancé wala bépp bind bépp laabire goo xam ne dafay jëm ci mbokki jullit ñoom ñi nga xam ne ñoo dajee ci benn barab njëkk xutba bi sëriñ Seex naa ñëw na ci lu am solo mooy waajal gi nag la ca jiitu mooy tànn li ngay wax tey ci lan laa war a wax loolu des koy tànn ndax lii ma tànn jar na wax wala jarut wax wala ndax war naa ko wax ak ñii wala waruma ko wax ak ñii boo tànnee li nga war a wax ba noppi fa ngay jëlee wax ja mooy lu ñuy tànn la na nekk jëluwukaay boo xam ne dafay wér na nga tànn ay masaadir yoo xam ne saxiixa lay nekk ndax nekkul ne fu la neex jëlee ay wax ñëw xëpp ko nit ñi la ngay wax dafa war a wér dafa war a nekk it loo xam ne dafay am njariñ ñu bindu ko wax ne moo gën waaye teewlu bu baax a baax ñi ngay waxal ak barab bi ngay waxee ak la nga leen di wax am na ci waaye fexe it ba li ngay wax nga maîtriser ko nga bàyyi nga sa biir ba nga xam ne xëy na boo koy wax doo ci nakkal doo wax ba mu yàgg nga mel ne waajaloo ko woon yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel loolu la ñuy wax istibtaalul xutba mooy xutba bi nga liir ko ay yoon ba mu sax ci sa xel nga xam ne xëy na sax boo ci jékki woon kayit yu réer wala wëlbati ko jafe la wala nga fàtte fa wenn kayit bi li ci des da nga ko mën a àggale sa bopp kon loolu lu mat di bàyyi xel la mooy ñiy waajal xutba war nañ di bàyyi xel li ñuy wax ñu koy maîtriser ba nga xam ne bu ñu taxawee di ko wax kenn du nattable ne ñoom ñoo ko waajal wala kenn du nattable ne bàyyi woon nañ ci xel bu baax a baax buñ demee bay xutba sëriñ Seex naa junj na ay tomb yu am solo la ci jiitu mooy xatib bi na jàpp ni dafay laabire dafay digle lu baax di tere ab safaan kuy laabire nag bokkut ak kuy joxe ndigal loo xam dañ ko war a jox dañ ko war a def ci force wala tere goo xam def ci force ndigal moom loo xam ne dañ ko war a def ci force wala tere goo xam dañ ko war a bàyyi ci force loolu dafa am ñooñu dañoo am ay borom moom nag dafay taxawaayu ndigal yooyu ak tere yooyu dafay taxawaayu jottali ko kuy jottali nag da ngay laabire te yaakaar naa képp kuy laabire la nga bëgg mooy la ngay wax dugg ci xolu nit ñi bañ mën koo jëfe ba nga gis jeexit ji kon ci biir loolu war ngay bàyyi xel bu baax a baax ñi ngay waxal xam ni ngay waxee ñoom wax ji am worma waaye it am njariñ buñ ñëwee ci forme bi wax na ci ñetti tomb yoo xam ne rek mën na bàyyi xel bi ci jiitu mooy li ngay wax na leer te nañ ko mën a xam nañ ko mën a dégg wax ji bu leeree te suufee bu mu ëpp du am njariñ bu leeree it te nit ñi comprendre wuñ li ngay wax du am njariñ boo waxul ca kaw it ba kenn ku ci ne laaj ci lu mu xutba it yaakaar naa du am njariñ na nga jëfandikoo it waxiin wuñ mën a xam waaw bu fekkente ne ay wolof rek ngay waxal nga xam ni ngay waxee ñoom bu fekkente ne ay tubaab ngay waxal bu fekkente ne ay arab ngay waxal kenn ku ci ne ak nañu waxee moom dafa bokk ci xel dafa bokk ci xikma nit ku ne ngay waxanteeg moom fa xelam toll ak fa dégg-déggam fa tolluwaayu dégg-déggam yam waaye kii wax it na bàyyi xel ne nit ñi lay waxal waxut ak ñu kayit waaye di wax mel ni rek dañ la tënk ci aw kayit wala dañ laa tere nga xool nit ñi loolu dafay bàyyi jeexit yu baree bari yoo xam ne xutba mënoon na ko am ndax dañuy wax ne wax ji rek am na pourcentage boppam waaye communication bi mooy di xool nit ñi di leen wan ne yow di leen boole ci li ngay wax participation la bu am solo boo xam ne daanaka pourcentage bi ëpp ci xutba loolu moo koy jël kon daal yaakaar naa loolu lu am solo la loo xam ne suñu Seex naa dikk na ci incha allah du ñàkk ci commentaire yi xëy na danañ ci gën a yaatal tomb bi ci tegee dañoo war a waxtaane ci wormay jumaa wala jàkka ak ci tegginam
dëgg la kii xutba am na wàll ci jumaa noddukat bi am na wàll ci jumaa kii leqaam noonu ba ci sax balekat yeeg ñiy toppatoo jumaa ñëpp am nañu wàll ci jumaa ba ci sax ñiy julli si kon tomb bi tomb la boo xam ne soxal na ñëpp daanaka bépp julli rek soxal na la muy worma yi jàkka am ak jumaa ak teggi ñi nga xam ne moom lañ ci war a bàyyi xel loolu nag bu ñu ko waxee yaakaar naa sëriñ bi dana dikk bu baax a baax a baax ci yenn mbir yi nga xam ne xëy na mën naa wuuteeg worma jooju wala yenn jëfin wala taxawaay yoo xam ne war dana léeg-léeg dana faral di wuuteeg teggin yooyu nga xam ne dañ ko war a sàmmanteel ki ñuy taxaweel waxtaan woowu mooy sëriñ Mbacke Abdourahmane di ko ñuy présenté fu xam nañ ko incha allah moom moo ñuy taxawal ci wàllu boobu waaye bala ma koy jox ma leeral ne am na benn kayit boo xam ne ñu ngi suñuy ndaw ñu ngi leen koy jox jubluwaay bi mooy xam ñi teew ci formation bi ak it ëllëg bi ñu leen soxlaa wala ñoom ñu soxla ñu communication bi ak jokkoo bi gën a yomb kayit bi boo ko gisee danañ la ci laaj danañ ci bind numéro mooy 1 2 3 ki njëkk mooy rek toftale gi ndax ci la ñu mën a xamee ñaata jumaa ñoo teew wala ñaata nit ñoo teew jumaa ji nga jógee fan la nekk ndax imaam nga wala noddukat nga léegi nag wala sax bayaankat nga wala sax loo mën a doon rek ci ku yëngu ci jumaa bu ñu noppee nga bind sa numéro téléphone ak xëy na loo bëgg a bind te xëju doon fee muy ay mulaaxasaat yoo xam ne mën nga ko def kon incha allah danañ seetlee feuille yi képp koo xam ne dañ ci am ab laaj ndaw yi koy seetlee mën nga leen koo laaj danañ la ci jox ay leeral kon tombub ñaareel bi comme ni ma ko junjee war mooy jumaa la ak jàkka ak i tegginam ñu ciy ànd ak sëriñ Mbacke Abdourahmane di koo xam ne moom it yàgg naa taxawee jotaay yi daaw moom lañ ko àndaloon mu waxtaanoon ñu ci noddu ak liqaam ak taxawaay yi ñu ci war a am ren incha allah ci jumaa lay wax ak ci ay tegginam ñu ñaan ñëpp teewlu ko di ko ñaanal suñu borom tawfiq kon sëriñ bi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Abdul Qadir maa ngi leen nuyu di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew di dundal këti néegi yàlla yi di taxawee liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci di ëpp yaakaar ci diggante jàmm ak seen borom ñu war a waxtaan nag noonu nga ko waxee ci worma ji jàkk am ak teggin yi nga xam ne soxla nañ ko fa loolu it di lu mat a bàyyi xel ndax jàkka moo ni demee mooy barab boo xam ne sunu boroom moo santaane ñu taxawal ko fii buyuutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismu barab boo xam ne yàlla moo ne nañ ko defar noppi ne yëfuma wa anna al masajida lillah waxit ne it moo ko gënal ci béréb yi ahabul bilaadi ila llahi masajiduha wax ni it mooy bérébu gaañu baax ñëpp al masjidu baytu kulli taqi loolu ay junj la yuy wane ne solo si jàkk am ba tax mu am war moo juñ war a sàmm amit ay teggin yoo xam ne war nañ ko koo jox ndax solo si mu am yàlla fonk ko lool réyal ko lool yitteel ko lool bokk na ci li koy firndeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu nekkee Màkka mënu faa def jàkk ndax amu fa genn kilifteef waaye bi mu gàddaayee laata muy àgg Madina naal na jàkk ci yoon ci masjidu Quba ba mu ñëwee Madina it la mu njëkk a def mooy taxawal fa yàlla ak nit muy masjid jàkkam bi tedd ji nga xam ne mooy ahadul xaramay yàlla it digge ci ku tabax jàkka tiyaaba ju rëy bokk ci yi ñuy xame it ak mbaax
am na xadis bi wax ne am na juróom-ñaari ñoo xam ne bu yomal xiyaamee sunu borom dañ leen keral ci jamono joo xam ne ñëppay soxla ker tuddoon na ci wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid koo xam ne yàlla dala bëgguloo jàkk waxtu wu ne sa xel di ci nekk doo fa jóg waxoon nit ne yow yonent ay sala na nga bégal ñi nga xam ne dañoo fonk jàkk lu mu lëndëm lëndëm bu jàkk wootee danañ ko wuj bu yomal xeer ne ñëpp soxla leer danañ am leer bu nekk seen kanam di leen wan yoon wa ñu jaar jëmal jàkk kon jàkka lu ama am solo la mbokk yi ci ab jullit mu war ko bàyyi xel moo tax ñu jàpp ne waxtaane worma ji mu am waxtaan wu war a amal njariñ ñëpp la dañ koy dugal ci ñaari mbir nag ay mbir yoo xam ne dañoo digle ku koy def ci jàkka ak mbir yoo xam ne dañuy tere ku ko fi def waruma jag teggi ni du génn ñaar yooyu ginnaaw bu ñu xamee ne néegub yàlla santaane ñu tabax ko nee na it suuf si kaw suuf yi dëkk yi fi nekk barab bu fi nekk dëkk bu ma doon jàkk yaa ko fa gën a kon kuy wër yàlla fa ko gën a jege mooy nga dem jàkk ci néegam këram yàlla digle ñuy dundal jàkka ko ñu santaane jàkk dañ koy dundal jàkk nag ñaari maanaa la amal jàkk ci barab bu mu amul ak fu jàkk nekk nga bokk ca ña fay jooxe ndigal yi ñi julli si jàkk bu jàkka wootee ñu wuy si ñooñu ay dundal kati jàkk la waaye ki tabax jàkk it fu jàkk amul ñu aajowoo ko fa it dundal kati jàkk ñëpp dugg nañ ci innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir kon loolu bokk na ci li ñuy digle ci jàkka ñu war di ko wut barab bu nekk dafa def jàkk loolu gis ngeen Maulana Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu bokk na ci li gën a fës ci ay taxawaayam barab bu wàcc rek la mu fay njëkk a lijjanti mooy wut fi jàkk ba ci ba mu nekkee ci biir noonam ay bant lay samp bu waxtu jotee mu nodd julli moom kenn radiyallahu anhu ci réew mi it gis ngeen li ko yàlla terale barab bu mu mas a romb julli jot wala naafila moo xam julli farata wala julli naafila mu wàcc julli ëpp ca barab yoo tey ay jàkka laa fi juma kon yàlla santaane nañ ci tabax ko ci fépp nag jàkka fu ne mën nañ ko faa def waaye bokk na ci liñ ci digle ci war ba ju am mooy jàkka dañ ko war di setal bu amee ba napp la ci jiitu ay faratam mooy di ko setal ñëw na ci xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle an tuttaxada al masajid fi duur wa an tutahhar wa tutayyab bokk na ci war ma jàkk am dañ ko war di setal ba mu sedd wicc moo tax mbokk yi sasoo setal jàkka yi ñu ngi ci liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko santaane wax ne jàkka néegub yàlla kon daa war di set saa su ne waaye dañ ko war di xeeñal xet gu neexi waral ñu di ko pomp gët ak di fi def cuuraay loolu màggaayu jàkka ji moo tax mu yeyoo ko loolu nag day wane ne lu safaanoo loolu dañ ko fi tere kon daa war di set kenn wuru fi andi loo xam ne day sabab taxu jàkk yonent islaam nee na wan nañ ma tuyaa bay sama xeet ba ci tilim bi nit génnee ci jàkk ku fekk loo xam ne wërta na ci jàkk nga jëlee ko tuyaa ba jure ji ci nekk yonentu nee na boroomam wan na ko wax ne wa tifli ci jàkka xati ala ñaaw téef la woo xam ne la koy far mooy nga jële ko kon ñu bàyyi xel ne kon néegub yàlla ku fay dugg kon booy ñëw war ngaa bàyyi xel yaa ngi dëgmal barab boo xam ne lenn lu koy taqal wërta bàyyi koo ci yow lenn luy tax mu yor xet gu naqari wërta bàyyi koo ci yow
moo tax booy ñëw da ngay waaj ba sax ñu yor xet yu naqari dañ leen tere jàkk sallallahu alayhi wa sallam noonu na booba laaj la joxe daan ne garab gi ku ko lekk nang ñu fi bàyyil suñu jàkk bu ñu wootee jàkk ji bul wuy si nga xam ne xet gu naqari la goo xam ne boo dikkee da ngay lor waa jàkka ji ci xet gu naqari gi kon bu fi jaar yow loolu dañ koy dégg ne jullit war nay moytu di lënkaloo xet goo xam ne day tax bu duggee ci jàkka ji loru wala mu lore ndax loru mooy tabbi na foo xam ne bokk na ci ñi taqal jàkk te jàkk dañ ko war a laabal dañ ko war a teeyal bokk na ci war ma ji mu amet néegub yàlla waxtu wone dañ fi wooteel yàlla moo tax jàkka lu ay jàkka jege-jege saa bu waxtu jotee jàkka june nodd fa sunna mu akkada la du farata gu ne bokk na ci war ma ji mu amet kenn du def saa boobu dem nu la neex rek demee jàkk jóge sa liggéeyukaay rek ak sa yére yu tax ñu nodd nga daal di wuti jàkka ji déedéet jàkka dañ koy waajal ku jëm ci jàkka daa war a waaj ya bani aadam xudu zinatakum inda kulli masjid jàkka lañ ko mag ñu baax ñi dañ doon wut sax ay yére yoo xam ne ngir julli ci jàkk ja boobu yére bariwut waaye dañuy xaraw bu moo xam ne bu julli jotee ñu sol ko dem jàkka ja buñ delloo si moon ngir lan taaral gi waaj bi ñu war a waajal dem jàkka ñu di ko bàyyi xel bokk na ci waru maam du caagee barab boo xam da ngay ñëw rek ne saraax dañ lay sant booy dugg am noo duggi sa tànkum ndeyjoor ngay jiital mooy njëkk a dugg ci jàkka ji boo duggee nga tudd fàttaliku sa borom ñaan bismillah allahumma aftah li abwaaba rahmatik loolu lu ñu santaane la kuy dugg jàkka ku ne nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax bismillahi wax loolu door tabbi ci biir booy génn it noonu danga ko tàggu wax allahumma inni as'aluka min fadlik ginnaaw boo jiitalee sa tànkub càmm jàkka ndeyjoor a fay jëkk moo fay mujj loolu ci war ma ji ma am ak tegg li ñu koy bàyyi xel ci la bokk bokk na ci liñ bëgg ci jàkka it ngir war ma wutal jigéen ñi bunt boo xam ne ñoom fa la ñuy jaare ñëw na ci xadis boo xam ne ibnu Umar moo ko nettali radiyallahu anhuma wax ne bis yonent bi islam daa joxoñ benn bunt ci bunti jàkkay Madina daa ne day law tarakna hadha al baaba lin nisa daa ne bunt bii day buñ ko fi bàyyiloon jigéen ñi day maanaam kon mel na ne bëggoon na góor ñi buñ fa jaareet nañ bàyyi bunt boobu jigéen ñi di fa dugg danañ dégg ci loolu na kon jigéen ñi dee su leen tere jàkka ji waaye dañ leen di sant rek ñu mel na lislaam santaane ñu mel ko bu ñu julli si jàkk buñ takkay takkaay buñ xëyñoo ay gët ak yu demee noonu nañ mel ci ak colit ñu lislaam santaane jullit bu jigéen buy génn mel ne imaam Naafi nee na bunt boobee ba ibnu Umar déggee yonent bu wax loola ba nim génne àdduna jaaraatul ca bunt ba dégg rek ne yonent bu islam ne bunt bii de suñ ko fi bàyyi loon jigéen ñi loolu dañ cee dégg ne kon jàkka danañ fa soxla bunt boo xam ne dañ koy bàyyil jigéen ñi bu ko defee ñu mën cee duggee ko génne duñ jaxasoo góor ñi di mën a wuy si woote bi yàlla bi di ko joxe ci anam goo xam ne duñ ci dajeeg lu ñuy tere wala ñu di ko mu leen di gaar loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci jàkka it bokk na ci ay waru maam dee su fa toogee nu la neex am nos la am bu ñu war di bàyyi xel kenn dugg jàkka rek jàppe comme sam néeg Sëriñ Moussa Ka waxoon na ne jumaa ni roowula ki néeg ba léegi sunna mabbu ko jumaa bu ñu jàppee atam ne rek ne boobu bu yàggee ñu mabbu sunna mabbu ko ndax la ñuy def ci jumaa ak la ñuy def ci néeg bokkul moo tax nos bi bokk na ci kenn du dugg ci jàkka di boo xante kenn du jëm ci jàkka di daw
man ngaa waaxu nag waaxum góor bañ nga xam ne ful la ngay dox waaye bul daw yonent moo ne woon alayhi salaam ku ci dégg teg na du si jàkka na nga dox maanaam bul daw ànd ak dal ndax daw dafa dàqoonteeg waqaar ak sakina te dañ ko soxla ci kuy julli mu ne boo agsee xam bi ci julli gi loo fi fekkee nga julli ko luñ la rawee bu imam sëlmalee nga fay waaye kenn du wax ne li xam nañ nga daal di xelu wuti jàkka ji ak say xeexit boo agsee doo dal doo teewlu boo agsee it nag ci jàkka kon bul boo xant ci bunt bul def foo jot toog dañuy wax ne jàkka sàppe su njëkk si moo gën ci jàkka ji kon nit ki ñëw jiitu fi daa war a ñëw fi gën ci sàppe mooy ginnaaw ilimaan fi ilimaan di taxaw ko ci ginnaawam fu tolloo moom ci ginnaawam foofu moo gën ci sàppe yi ak la fa tàmbalee jëm ndeyjoor ba muy fees la fa tàmbalee jëm càmmoñ ba muy fees nga xam ne foofu war nañoo xam bokk na ci war ma jàkkam ak i tegginam kenn waru fee sos sàppe te du ne sàppe su njëkk si fees na dell ba kenn xajutu ci loolu buñ ko doon bàyyi xel danañ noppal ñi ne ci jàkka yi di dimbale nit ñi bëgg ñu julli si nga xam ne sàppe su njëkk la ñuy nos ba mu fees ñu sos sàppe ñaareel waaye noonu ñu waxit sàppe saa buñ koy sosit du tàmbalee ndeyjoor tàmbalee càmmoñ ci digg bi lañ koy sosit mu jëm ndeyjoor jëm càmmoñ loolu nu am nos la ba noppi nag nit ñi buñ dëkkee it dañuy sësaloo waxuñu sàppe natt bi fi jaaroon nit ñi ku ne dànd sama nangam am natt la waaye jàkk wër sa demee noonu dañoo bëgg nit ñi sësaloo daan nañ liqaam ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg ci sàppe yi di soññ nit ñu gën a jege naa leen na ngeen sësaloo bu leen bàyyi ab yaraax saytaane dafi dugg doon jaxase xam ne dañuy bëgg kon nit ñi ci sàppe si nañ sësaloo xataay bi wàññu dara aw yiw rek la léegi nag buñ defee noonu ba sàppe su njëkk si fees ci la ñuy door a sos seneen sàppe ku séen ab yaraax it dem fatt ko aw yiw la loolu it lu ñu santaane la nga xam ne bu fekkonte ne ñi ngi sàmm loolu ñi yor jàkka yi di nos danañ noppul lool ndax jéggat du am ndax boo jéggatee doo am foo jëm ndax jéggat ci njuum tey la bokk nit di ko def yonent bi salaam ci kaw minbar bi séen na benn waaye bu jéggat daa dogg xutba bi ne ko jekkil yaa ngi lor nit waaye li koy waral bokk na ci ñàkk nos ni ñuy jekkee foo jot toog sàppe yi ci ginnaaw te kanam nga am ay barab yu nit mën a toog tooguñ loolu dana jur ay nit di jéggat ndax seen nga ci kanam foo mën a jaar kon buñ jëloon teg yi ni jàkk dëgg-dëgg ci yiñ ko waxee su boobaa sàppe su njëkk mooy fees ñu door a sos seneen sàppe su njëkk it nag mbokk yi ku ci mën a bokk xéewal la goo xam ne bu la ci kenn jiitu waaye nag waxuñ yeex a ñëw ba noppi nag di bokkante sàppe si bu ñuy wax loolu mooy nga teel a ñëw ci waxtu woo xam ne faaw nga bokk ci sàppe si yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu nit ñi xamoon li nekk ci nodd ak jullee ci sàppe su njëkk buñ ko doon tegee bant it dañ koy tegee bant waaye kon kenn du ko bàyyee morom yiw wi nekk ci nodd ak yiw wi nekk ci jullee ci sàppe su njëkk nee na bu ko nit ñi xamoon kenn du ko bàyyee morom dañ koy tegoo bant bu ngeen fa dajee ak seendoo te muy benn barab kenn du ko nangu bàyyi morom dañu nañ ko tegoo bant bi dal ci kawam kooku toog waaye kenn du taamu jox ko si morom di toog loolu day wane ne lu am solo la bokk na ci teggin ak war ma jàkk amit ku fa dugg li ngay njëkk def muy nuyu yàlla sa borom nuyu jàkk la ñuy wax waaye nuyu borom jàkka ji lañ ci jub nga julli ñaar rak bu fekkee da nga ñëw ci jàkka ji fekk nga ànd ak laab te waxtu bi nga ñëw di waxtu naafila dagan te nga fas yéenee toog ci jàkk bi waxuñ koy jaar doom kooka sant nañ ko balaa jekki da julli ñaar rakk yoo xam ne bu ko fàtte woon ba jekki it du faat day jóg def ko ñaar rakk yooyu lu ñu santaane la ci noonu
ida daxala ahadukum masjida fala yajlis xatta yusalli rakaatayn. waaye jàkk yi bokk na ci warumaam ak tegginam kenn du fa nekk wax ne da ngay maandu ci lépp. saa boo gisee lu dul yoon ci jàkk bu ci noppi, waaye nag nang ci wax bil xikmati wal maw'izati al xasana. waaye nag saa boo gisee lu dul noonu jàkk dañ ca war a wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii sunu royukaay toog na ci jàkk benn waay ñëw julli gu doy waar, maanaam daal ñëw daal koy nuyu mu ne ko demal nga julliwaat julli woo. mu def ba mu ñetti yoon mu ne ko nii laa man mu woo ko ne ko nag kaay ma jàngal la. da koy wax julli dal gi mu war a àndal, yamoo gi ci war a am ba tax julli gi nekk julli gu jaar yoon. nga xam ne loolu war nañ caa xame kon ne moom gis na kuy def lu dul noona, waaye da ko woo laabiire ko jàngal ko ba man. loolu it bokk na ci ku ne ci jàkka ña fay ñëw umpule ak war may jàkka mbaa ñuy def lu dul noona bu leen seetaan wax ne samay néewti moom dama koy bàyyi rek jàmbur la déedéet laabiire ko, ndax ad diinu an nasiha. benn waaye ñëw na jàkka rek ak toog yonente ko loolu tey julli ñaar rakka, ndax li ñu wax léegi xam nañ tahiyatul masjid li ñu santaane la. waxtu wii waxtu naa fi dagan la, waaye di ñëw toog te am nga yaakaar ci mayeekum jàpp, kon santoon nañ ko mu julli ñaar rakk balaa toog. kooku ne ko sëñ bi da ngaa fàtte ñaar rakk yi xanaa, bu ko defee mu jóg julli ko. loolu kon di digle ak di tere bokk na ci yiñ bëgg foofu. benn waaye dugg na ci jàkka ji daa jàpp agsi testeen mi weextaal ndox mi laalu ko. yonent ne ko sa waay kaay mu ne mun ne ko demal nga rafetal sa njàpp, xoolal sa tànk yi lépp tooyut. gis nga kon al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar lu ñu taamu ci jàkka la bëgg ñu koy def. bëgg nañ it jigéen ñi mën nañ cee teew, waaye nag ànd ak i sartam. jigéen moom jullee ci këram moo gën ci moom, waaye kenn du ko tere jàkk ji nag su melee ni ko yàlla sant. lu bare bari it sañ nañ ko ci jàkka. nit mën naa ne ci jàkka te jàpput doonte gënut, waaye ku ne woon ci jàkk ba am jàppam toj it bu amee ngant mënut a jóg jàpp it duñ ko wax ne génnal jàkk ji ndax jàppoo. dees dafa boole ay julli it san tey bu timis jotoon mu xiin ba nga xam ne nii am nañ wóoruwuñ mu taw boo xam ne bu ëllëgee bu gee jotee bu wutu julli si dana jafe, dañuy maye ñu julli timis ak gee. waaye loolu jàkka lañ ko maye, waaye mayewuñ ko ci kër. yu mel noonu yëpp di war ma ci jàkka am ba tax ku fa nekk ñu may la ay woyofal yoo xam ne duñ ko may koo xam ne nekkoo fa. loolu lépp ñu war a bàyyi xel jàkka la bokk yi. bëgg nañ it nit ku tukki ñibbisi bala ngaa dugg sa kër, fekkee fi nga nekk koñ bi jàkkaa ngi fi nga xam ne fa nga julli waxtu yu juróom, bala ngaa dugg sa kër na nga jaar ci jàkka ji julli ñaar rakka bu dee waxtu naa fi la daga door a àgg sa kër. nga xam ne kon day mel ne bi nga ñibbisee war ngaa ñëw tàmbalee ko sant yàlla ci ñibbisi gi, jaaral ci jàkka ji julli fa ñaar rakka door dugg sa kër. loolu bokk na ci saxaaba yi daan def lu ñu sopp la ci ku tukki ba ñibbisi. bëgg nañ it ab sëy buñ koy fas ñu fase ko ci jàkka ndax yaakaar barke, waaye nag bàyyi xel teggee ni war a àndal. bu dee ay waxtaan da cay am ay gërëmanteeg yooyu moom dafa ko ci bitti jàkk ji moom, waaye jëmmi pas-pas bi ñaan dénkaane mën nañ ko defe ci biir jàkk ji ndax loolu ci mbirum jàkk la bokk. jàkk it nag manis na fa atte, manis na fa séddale alal. jamono Ibnu Salaam masaan jihaadi bay séddale màng mi léeg-léeg Ibnu Salaam toog ci biir jàkk ji di ko séddale. loolu mbokk yi lenn la ci yi nga xam ne dañoo digle ku ko def ci jàkk, waaye nag bari na yuñ tere it nag ku ko def jàkk yoo xam ne dañ ko war a moytu. kon ku ne ci jàkk yor jàkk war nga bàyyi xel yooyu ci sa bopp ak ña fay ñëw, ndax du ne defuma ko man, waaye nag am na ñuy ñëw di ko def te nga gis leen maandu ca. loolu du maandu, ndax da ngaa war a digle war a tere. jàkka kenn du ko tabax fuñ ko soxlawu.
maanaam jàkka ngi fi mbooloo mi ne ci koñ bi ñëpp xaj nañ ci jàkka ji tabax ca koñ booba jeneen jàkka dëgganut ndax jàkka dafa ñëw ngir boole nit ñi bu fekkee nag jenn jàkk xaj nañ fi ñoom waa koñ bi nga def fi ñaari jàkk tàggale nga mbooloo day nekk masjidu dira jàkk yu mel noonu dañ ko war toj ndax ñëwut ngir tàgg boole nit ñi waaye dafa ñëw ngir xàjjale nit ñi kon gis nga du càggee ne fu neex waay def ko deesu ko def ci alali jàmbur maanaam fu jàmbur moom deesu ko def ci mbedd ñii rek jekki-jekki dagg mbedd mi daal di tabax jàkk waaye ne moom da nga bëgg lu baax allahumma barab boo xam ne dañoo dagg mbedd yi ne di ko def ay jaayukaay boobaa nag nit ñi soxla jàkk te amuñ fi mu ko def danañ ko sañ waaye li war a am dal bu amee jàkk aw yoon pour jaar la ngir romb la kenn du ko def am magasin kenn du ko def lenn luy gàllankoor nit ñi kenn du ko def jàkk loolu it bokk na ci li ma tax xam ndax war may jàkka daa bokk ci waru ji ma am wari su ko def fu jaaduwul bokk na ci waru ma it kenn du ko tabaxee alal ju taq alal ju tilim alali asaka ak sarax dañu wax ne taq nit ñi moo tax jàkka kenn du ko tabaxee asaka kenn du ko def ci jàkk ab sarax kenn du ko def ci jàkk kees yi ñu def ci yenn jàkka yi bind ci li wa ci laay bu dee ilimaan yaa koy def ak noddukat ya ñoom sañ nañu yelwaan buñ ko aajowoo waaye jàkka dee su ko yelwaan jàkka dañ koy tabax bi izzati nafs waaye dee su ko tabax ci toroxlu ak woyof loolu bokk na ci war ma ji mu am ba tax dee su ko tabaxee alali asaka niñ koy tabaxee it daa am yoon loolu du ma ta bàyyi xel la jàkk kenn du ko def lu dul ne day nekk murabba nga xam ne yaatuwaay ak guddaay buñ soree waaye wut rond léeg-léeg gis ñu topp ay plan yu rafet ba koñu jàkka yi dañ du nekk lu koñ kaare ñaare boo ko defee ku jullee foofa doo jub buy sujjóot doo jublu xibla loolu lu ma ta bàyyi xel moo tax jàkk yi waruñ ko bàyyee arche yi ñoom xam nañ lu rafet waaye jànguñ sariya nag kon dañ la wax ne na mel nii rëddal leen ñu tabax waaye bu leen bàyyi ñu rëddal seen bopp rawatina biir gi nga xam ne mooy espace bi ñu jullee moom daa war a koñ carré mbaa mu jege mu rabba la war doon mbaa mu jege nga xam ne waxuñ sàppe yi gàtt te gudd loolu santaane wuñ te lay gis jàkk joo xam ne mën naa doon téeméeri sàppe waaye sàppe si lu mat fukki nit du ci xaj lu mel noonu loolu it jàkk taamuñ mel noonu dañoo bëgg mu nekk mu rabba nga xam ne guddaay bi ak yaatuwaay bi du ñu soree lool ku seetlu barab bi ñu nekk da nga gis loolu boo xamul si da nga jàpp ne yaatuwaay bi guddaay bi ñoo tolloo noonu lañ ko bëggee loolu it bokk na ci war ma jim am nga xam ne bokkut ak nu du ne rek nu neex waaye la koy tabax ba bàyyi xel la jàkk kenn du fi dugal ngànnaay kenn du fi bocc ngànnaay boo yoree say ngànnaay boo duggee jàkk làq ko foo xam ne kenn du ko gis yéen bi salaam moo tere bocci jaasi ci biir jàkka wax ne ku ci romb ci yéen ci jàkk fekk mu yor jaaseem na tëye ci ñaw kala ba ñi nga xam ne nitu jàmm la waaye gàddu jaasi nii muy leer la nga indi nit boo jubee ab ragal mën naa daw loolu it nag bu teggee ci jàkk ñu bàyyi ko xel kon daal bu fa kenn dugal ngànnaay daal ci gàtt yi moo gën a noppale jàkka dee su fa yaxantu kenn du fa jaayee ko jënd kenn du fa yéene lu réer yéen bi islaam waxoon na ne ku ngeen gis muy jaay ci jàkk nee leen ko yàlla bu mu am tono yàlla nga per ku ngeen gis muy yéene lu réer ci jàkk nee leen ko yàlla bu mu feeñ jàkk te bokkuñ ko ngir yooyu loolu ma tax bàyyi xel bokk yi ci jàkk yi nga xam ne lu xew ci koñ bi ci lañ ko yéene xar mu réer ak lu waaye kii rek day def jàkk jay ñuy tal rajo jàkk yi di yéene ñu tàggee ku faatoog yépp loolu na nga xam ne du lu gën mën naa am ne koy def lañ jublu lu baax la waaye ngir nga jariñu mooy da ngay def lu ñu digal jàkka dañ cee tere di ci yëg bàyyi xel la moom soororam yi ki rajo bi julli ak jàngale lañ fay def nga def leneen
kenn du ko dugg ak xet gu naqari noonu ma ko waxee sànq waxoon na ne ku lekk soble wala mu lekk laaj bul jege suñu jàkk ndax nee na malaaka yi dañuy loru ci yi nga xam ne doomu aadama dañ ciy loru te jàkk malaaka yi dañuy ne ci jàkk yi jàkk dee su fa tifli dee su fa ñandu xeet yooyu yëpp kenn du ko def bu dugg jàkk yoral sa musuwaar boo sojee booy ñandu ngay tifli nga tifli sa musuwaar dugal sa jiba waaye bu tifli sànni waxoon ne albuzaaqu fi lmasjidi xatia wa kafaratuha dafnuha loolu bañ koy wax mooy boo tiflee suul ko mooy ba jàkka nekkee ruum waaye jàkk yi nga xam ne du yooyu moom kon kenn waru fee dugg ak yu tax kenn it waru fee dugg ak i dàll donte da ngay dégg ñu wax ne ay dàll jullee ko dagan na bu ànd ak sobe waaye bañ koy wax ci yooyu it mooy nga ne ci ak mbooy koo xam ne boo sumee see daal dégg mën na la jam wala yu mel noonu waaye barab bu defar mu rafet bale ko ba mu set nga mu leer ne boo fa jaaree ki daal taqal ko loolu du teggin di fa jaaree ki daal kenn du fa yëkkati kaddu ci lu dul waare ak xam jàngale xam-xam ak julli kaddu yi ñu fay wax rek ndànk la war moom loolu bàyyi ko xel moo tax waxtaan du ñuy def ci biir jàkka dañuy wax léegi bu ñuy fas ab sëy mën nañoo fas sëy bi ci biir jàkka ji waaye waxtaan yi ci des nag bu dee kaddu yi day jëm jëm kaw nañ génn jàkka ji moo ci gën ba ci jàng alquranul karim li muy baax baax yow yaa bëgg tuyaaba sañ ngaa toog di jàng alxuraan bul toog di yëpp di wax ca kaw yonentu islaam nekk na ci jàkkaam di i'tikaaf dégg ay saxaaba yu ne ci biir jàkk yi di jàng alxuraan di béral ci kaw waaye daa wuññi rëdd bi mu def ci fi mu nekk daa di wax ne yéen ñëpp da ngeen di deyal ak seen borom bu ci kenn lor moroomam kenn ku ne na wax ndànk ndax bu dee wax ca kaw moromam du benn da nga koy tashwis moo tax man ngaa nekk jàkk di julli keneen nekk fa di julli booy jàng doonte da ngay béral waxal ndànk loo xam ne yow dong yaa koy dégg loolu dañ cee dégg ne kon lu wax baax baax ci biir jàkk di ko def di wax ca kaw ci waxtu woo xam ne jaamu yàlla sa moroom a nga def geneen jaamu yàlla bu ko la bu ñuy julli nag dañu ànd julli gi bu ñuy jàngale it nag ab dars la ndax jàkka daara la boobaa dañuy toog déglu loolu taxul ñuy wax waaye ñu toog di waxtaan seen waxtaanu bopp wala kuy jaamu yàlla ak boppam moo tax ñuy wax bokk na ci atte yi jàkk amit ak ci tegginam bu imaam xasee ñëw jiite farata ba noppi kenn dootu fa julli mbooloo ndax loolu mën naa jur li tax jàkk jóg mooy boole nit ñi gis bu ñu nangoo ñaari ilimaan am fa jàkk mën naa am ñaari ñu julli dik am ñoo xam ne dañuy tànn seen ilimaan bàyyi ba ilimaan julli bu noppee ñu door a ñëw moo tax bu imaam ñëwee julli ba sëlmal ku ñëwooti da ngay julli yow kenn soo bëggee julli mbooloo da ngeen di génn jàkk loolu nag jàkka yi ci ne ci kaw yoon bokku ci jàkka yi nga xam ne amul imam ratib ju sax nga xam ne moom bu julli jotee ñu mu fekk rek mën nañu julli jàkka jooju mbooloo yu bari mën nañu faa julli waaye bokku na jàkka ji di ci dëkk am ilimaan bu waxtu jotee mu ñëw jiite leen loolu bu ko xas julli ilimaan bu xasee julli kenn dootu fa julli mbooloo jàkka it kenn waru fa andi xet gu naqari te jublu ko masala nit ku bëgg a ngelawal te yëg ko na gaaw jóg génn jàkka ji duy teggi ni mu tëdd ci jàkka ji di fi bacc ngelaw loo xam ne bu noppee ni lor xet indi xet jàkka ji lor ña fa nekk lor malaaka yi fay teew kenn du fa jéggat ay sàppe wax naa lu sànq yu day salaam wax na ne ijlis faqad asayta ci kaw min baram la nekk seen waay ji jéggat di ñëw mu ne koy toogal fi ko toll yaa ngi lor nit ñi ku sangu farata war du dugg jàkk bu la fekkee ci jàkk yi da nga war a génn ci sansa loolu ci teggee yi ma tax xam bu ñu xasee noddu ngir jullit farata yow mi nekk ci biir jàkk ji bul génn te julli woo farata ji loolu bokk na ci war ma ci mu am waaw nag yaa ngi ci biir jàkk ji ak loolu fu ma doon andi noddu nañ ngir julli bul génn jàkk ji te julli woo loolu nag boo koy wax fu mu ne fii dañuy jàpp ne kenn du ko def waaye nit ñaa ngi koy def nag
am ñoo dañuy yàkkamte ba buñ noddee rek ñu daal di gaaw julli génn déedéet waroo julli yow ndax jàkk ji daa am imam waxtu jotee lay julli. jàkk de su ko tëj ci lu dul lor li jaadu woon tey dañuy delloo buntu bi rek ku bëgg a julli boo dëkkee rek ubbi daal di julli tëjaat bi àddina yàqoo jubati gi bari moo waral ñu di ko tëj di wut ay garde waaye moo tax baaxoon na nag tëj gi am garde boo xam ne ku dikki bëgg a julli mu ubbil la bàyyi la xel nga julli génnaat waaye léeg-léeg fekk foo xam ne ngay dox ba ci yoon fekk jàkk joxe dañ koy tëj rab nga xool doo gis kenn nga bëgg a julli doo mu am foo jullee loolu it bokk ci tegi di jàkk ndax néegub yàlla boo xam ne jaamu yàlla mi fi jëm si wari su ko xañ kon bu ngant amee ba ñu ko tëj it dana baax ñu wut koy garde koo xam ne boo dikkee bëgg a julli mën laa ubbi jàkk kenn du fa julli it ci lu ngant moo doon cosaan kenn du fa julli it ci lu ngant ab julli kay la ñu war a am léegi nag taaxe geek taxaw yu bari léegi ci ay yooyu la ñuy jullee jàppoo dem dugg ci jàkk ja dañ ko sib dañoo bëgg jàkk boo fa jëmee bala ngaa dem nga jàpp waaye dañuy sib nga tàbbi ci jàkk jàppoo loolu nag bokkut ak nga dugg jàkka ji sam jàpp toj sañ ngaa wéy toog bu julli jotee nga dem jàppi waaye nag xam ne fi mu ne nii jàppoo jóg dugg ci jàkk ji loolu moom dañ koo sib ku ko mën a bañ a def moo gën sobe tàbbal ko ci jàkk dafa xaraam ak lu mën a xew wët naka noonu tuur fa ndox ak ci wetam maanaam biir jàkka ji ni mu amee worma miirub jàkka ji noonu la mel maanaam kenn du ne biir jàkka ji nga génn ci miir bi taxaw fa daal di def la ngay def loolu dañ koy tere ñu bàyyi ko xel baax a baax kenn du fa rey ay mat kenn du fa rey ay teeñ yooyu yëpp dañ koy tere imam Maalik da ko dal sib nga xam ne bu fekkee daa am ay yu mel ne yu fi lore bu ñu leen mënee upp bañ génn moo gën waaye rey leen fa rawatina bu dee yu am deret te deret jooju day nekk sobe moo tax dañ koy tere ci jàkk war mooy jàkk laajul loolu jàkk diis fu jàngal ay gone gone yu ndaw yoo xam ne moom luñ bëgg a def man ko def jàkk ji ñaare boo gisee jàkk ñu ko def sax la ngay njëkk seetlu mooy tàpp yee kenn du fa mën a toog day am xet day tilim te loolu du tajji moo tax nañ wut ci bitti fu ñu leen di jàngale waaye biir jàkk ji moom julli la ak jàngali mag waaye gone yu ndaw yi toll ñu jàng alxuraan moom daje leen ci biir jàkk ji du dañ koy tere lekk ci biir jàkka bu dul lu yam lekk goo xam ne nii du am xet te du fa bàyyi jeexit waaw man sa ko def jàkk waaye bu dul loolu moom lekk fi lekk goo xam ne ku dugg jàkka ji mu xeeñ ko nu ñam woowa wala faaw jeexit ci des jàkk ci tilimal ko wala mu taqal ko loolu it da bokk ci li ñuy tere ci jàkk mbokk yi ndax sàmm wor maam jàkka yi nag ñu bàyyi xel ne lépp lu fa tàbbi mook jàkka ji ñoo bokkaat waqfu la jàkka jee ko moom maanaam tey bu ñu newoon bay soppi jàkka ji dindi buntu yi nga di ko yeesal buntu yi ci génnee ci jeneen jàkk la war a dem waaye warut dem ci kër tapp yii bu xasee dugg jàkkaa ko moom buñ koy yeesal ci jàkka lay dem bépp bagage ci gàttal bu jàkka moom ñu ko jariñoo ci jàkka ji buñ demee ba di ko soppaxan di soppiku te mën a am njariñ ba tey dañ ko yóbbu ci jàkk waaye duñ ko yóbbu feneen jàkka ko moom wala su ko dugal feneen kenn du luyee dara lu bokk jàkk li jàkk moom kenn du ko jaay dee su ko luyee dee su ko jaay dee su ko luyee war maam mu àgg foofu loolu daal mbokk yi lenn la ci liñ mën a wax ci jataay bi ci war ma ci jàkk am kon képp koo xam ne yaa ngi saytu jàkk war nga bàyyi xel yi ak yeneen yi mel nii nga xam ne booy gëstu da nga ko gis nga xam ne néegu yàlla nga yor li nga yor lu ko gën a rëy ci barab bi nga nekk amu kon jox ko war ma fexeel ba ñi ñëwit jox ko war ma yi kon du ne yow rek yaay joxe war ma waaye dañ laa sant nga jox ko war ma waaye ñi fi ñëwit nga fexe ba sàmm war ma moo tax ku ci ñëw nu bëgg ko te ni war a ñëwee nga laa biire ko donte nag na nga ko def bil hikma
wala ma wax waxuñu rek gëddaate ak wax lu ñaaw benn waaye ñëw na jàkk yóbbu salaam doon ko xamul rek toog nii ñu waare bi yàgg rek mu soxla tuur ndox daal di jóg dem ci benn koñ tuur ndox saxaaba yi nar ko yuuxu mu ne bàyyi leen ñu bàyyee ko mu àggale mu ñëw yóbbu salaam boo ko ne ko gis nga fii jàkka la dañu fiy julli jàng alxuraan yooyu waaye lii taxu koo jóg dégg nga bu ko defati daa ne waaw jërëjëf daal di génn ne yàlla nag ma yërëm maag Muhammad te bul yërëm keneen isaan ñu te salaam ne ko xatal nga lu yaatu waaye gis nga ni mu jëflanteeg moom moo sedd xolam mu jàpp ne ñeneen ñi dañoo baaxut moo tax xekk ma am njëriñ loolu daal lañ doon jottal di jégalu nag sëñ Abdou Khadir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërëjëf sëriñ Mbacke waxtaan bi am na solo lool yaakaar naa tomb bi yaatal nga ci bu baax a baax a baax a baax indi nga ko noo xam ne kawe na njort danoon waxtaan ci jàkka ak worma yi mu am njëkk na ko ci indi ay yax yu baree bari ci alxuraan ci xadis yu wane worma jàkka ni ñu ko war a fonke ni ñu ko war a taxawoo ni ñu ko war a bàyyee xel waaye indi na ci ay teggin yu bari yoo xam ne kii dem ci jàkka war na ko bàyyi xel buy waaja dem ni mu war a waaje buy dugg la mu war a wax na mu war a dugge waaye bu ñëwee ba ci biir jàkk ji atte yi yo koy fekk ci biir jàkk ja moo xam nuyu jàkk ji lay doon moo xam ne yooyu yëpp yaatal na ci waaye mu indiwaat yu am solo muy ay ahkaam ay atte yu teqalikoo yoo xam ne dafa aju ci jàkka noonu la indee tamit yoo xam ne dañ koy tere ci jàkka dañu bëgg mu konkaare comme ni nga ko waxee dañ fay tere jaay ak jënd yor ngànnaay xet bu neexut di tufleeg yu mel noonu waaye aw ñam jàkka dañ fay tere aw ñam loolu bokkoon na sax ci xikma bi nga xam ne moo taxoon Cheikh Salih Mbacke tere woon day Moukhaddamatoul Khidma ñu togg aw ñam ba ngeen gisee ndogg yeeg yi ñu def yëpp aw ñam du ci bokk loo xam ne day bàyyi xet wala muy taqal wala yu mel noonu du ci bokk wax na li dagan ci jàkka ak li ci dagan waaye ci tomb bu mujj bi mu leeral bu baax a baax a baax ne jàkka waqfu la mooy lépp lu aju ci jàkka ji kenn suñu koo jaayati kenn suñu koo luyeeti kenn maanaam jàkka ji daal ko moom bu jigee ci jàkka lay dellu yii yëpp nag bu ngeen xoolee da ngeen gis ne daanaka moo tënk liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma looloo tax ngir bëgg liggéey bi gën a rafet bëgg mu gën a tegu ci charia ba benn njàm du ci am tax na daayira bi di organiser ay formation ay tàggat yoo xam ne da koy defal waa daayira bi toujours ñu ngi koy def na ko ci koorub daaw gi ay yoon gannaaw koor gi def na ko koorub ren gi def na ko te dina ko defaat it balaa koor gee jeex lim ci jublu rek mooy jooyanti liggéey bi gën a xamal xale yi dëgg-dëgg barab bi ñu nekk war ma ji am ci buñ jàppee ne Touba la ci buñ jàppee ne jàkka la waaye buñ jàppee ne dëkkandoo yi Serigne Touba la dëkkandoo yi Serigne Touba lañ waaye gën leen a fàttali bu baax a baax gën leen a tàggat ci ne barab bii ñëpp la dëgg la moo mel suñu borom la waaye ñëpp ci taxaw ba mu egsi fii kon ku fi nekk rek ak daayira boo mën a tuddoo mooy da nga fee wuutu nit ñi ku fi wuutu nit ñi nag bu nit ñi ñëwee rek leen di laajure da nga leen di jubbanti ba nañu bëggee jaamu yàlla ñu jaamoo ko yàlla te leen du ñaaw kon daal mi ngi noonu jàkka am na solo lool comme ni ko sëriñ bi waxee sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool daan ko diglee ñu koy tabax di ko tabax di ko bari loolu luñ koy tabax ak it di ko setal daan ci gàmmuri ji bu baax a baax it di leen soññ ci ñu yittewoo jàkk ndax loolu mooy tax ba duñ def lu amul njariñ borom na fa xaat miskiyat ñu nekk di ne sëñ bi njëkk muy dem ci géej gi am na ko nekk li koo xam ne wóolu na ay waxam nekk li na ko ne sëñ bi ci biir këram amoon na fi lu tolloo fukki jàkka ak ñaar nga xam ne moo tolloo nag waxtu guddi yi moo tolloo nag waxtu guddi yëpp nee na guddi jàkka ju ci kon na ndabul ndox loo xam ne bu demee bu ca egsee dafay yeesale am njàppam lu lépp day wane fonk bu mu fonkoon jàkka beneen barab muy wax naan musta gis barab boo xam ne amul gàncax de néew na ba noppi dojja mooy lu may dafa mébéta def jàkk borom na fa xaat di ci teg ne dafa xaatu miskiya di ci teg ne te moom ko dundoon ak sëñ bi la dafa fekkoon jamono sëñ bi daan ne li lay xamal ne ku fonkoon jàkk la mooy dëkk bu musa nekk rek boo koy jub jàkk ji moo lay teeru kon loolu dafay wan ne jàkka lu am maanaa la ci yoonu murid waaye lu am cosaan la ni ko sëriñ bi waxee ci mujj gi ci lay mujje
sëñ bi sax dafa wax ñaan li ko sëñ Mbàkke wax ne fépp mën nañ faa def jàkk barab bu ne mën naa nekk jàkk lu mooy barab bu ñuy tere lu mel ne aw yoon ak yu mel noonu sëñ bi ñaanoon na ne waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida kon moom bu sañoon barabam yépp jàkka lay doon mu kooku joxal na dayoo bu mag a mag jàkk waaye ni ko sëñ bi waxee ne jàkka du fu ñuy jullee rek waaye mën nañ faa séddalee mën nañ faa defee leneen ak leneen dafay mel ne jàkkee Njaaréem noonu la meloon ndax Seex Sidiya Baba bi muy tatagal sëñ bi di ko tàgg ci jàkka ji nekkoon Njaaréem noonu la ko ci tàgge dafa wan ne jàkka ji jàkk la joo xam ne bari woon na ñu fay def lool ni'ma walladi yuridu qiyaaman ku bëgg a taxaw jaamu yàlla jàkka ji ba ñëwee mu xat la aw uquufan wa ni'ma mahwal xufaati képp koo xam ne da ngaa soxla da ngaa am yitte yi boo ñëwee jàkka ji fajal la ko daan wax ne boo bëggee julli boo ñëwee man faa julli waaye it boo bëggee ay may boo ñëwee ay may am fa ay may yu fees dell kon daal jàkk la joo xam ne lu baree bari dañ ko faraan lijjantee kon jàkka barab la boo xam ne dañ fiy lijjantee ak di fi régler problème yi julli ñi yëpp kon ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax ci tomb bu am solo boobu nga xam ne moom la àndoon ak ñun tomb bi ci mujj dafay jëm ci lu aju ci noddu ak liqaam yaakaar naa ne tomb bi njëkk a wax soxaloon na imaam wala kii def bayaan te mooy xutba tomb bu ñaareel bi moom soxal na ñëpp kii noddu kii liqaam ki def bayaan ak it sax julli bi nga xam ne rek day jug di ñëw ci jàkka wala ñu ñëw ci jumaa waaye tomb bu mujj bii nag dafa gën a soxal jur yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla terale ñu koy xëyal ci ak néegam di ko gontul di yëkkati kàddoom di woo nit ñi ñu ko jaamu si te mooy ñu noddu di liqaam kon kàddu boobu ñu ngi koy jox sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen moo ci war a ànd ak ñun kon sëriñ bi dafa dal mashkura bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci nuyoo bi lislaam bi ñu sunu borom tànnal ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di ñaan sunu borom mu nangul ñu sunuy koor ak sunuy jaamu te lépp lu mu digge ci weer bi mu defal ñu ko ni ko sëriñ Abdul Xaadir waxe tomb bii nga xam ne ci lañ war a tënk dafa jëm ci noddu ak liqaam la ci jiitu nag mooy nodd ñu war a ñëw ci ngëneel yi nga xam ne sunu boroom def na mu làmboo ko ndax bu ñu seetee day mel ne bari na gox yoo xam ne noddu joxuñ ko xiima biñ ko war a jox jàppe wuñ ko it lu am solo loo xam ne nit war na koo mën a féetewoo te dégg nga ni ko sëriñ Abdul Xaadir waxee léegi ñi yàlla terale ñuy xëy ci néegam bi di yëkkati kàddoom bi loolu doy na sëkk teraanga léegi nag gox yu bari da ngay gis ne ku dem ba jeexal ba mën a tut dara ci yëngub àdduna lañ jàpp ne moo war a féetewoo nodd te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo tànnoon Bilaal ibnu Rabaax bokk na ci yam ko tànne woon mooy kàddu gu xumb te kàddu gu xumb bokk na ci la koy may nit mooy kàttan kàddu gu xumb te neex xam nañ ni lislaam keno ba ca gën a màgg mooy julli julli mooy li suñu borom njëkk a warlu ci mukallaf mu mën a doon ci xeeti ibaadaat yi ndax laylatul israa wal mi'raaj ci la ko sunu borom farataale ci jullit ñi jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu indil ñu ko ca Makka ginnaaw bi nga xamee ne yonente bi gàddaaye na
Makka dem Madina ba taxawal foofee dawlatul islaam yëkkati fa jàkka julli ñi dañoo daldi aajowoo nag lu leen di xamal waxtu julli dañoo daldi aajowoo lu leen di xamal waxtu julli moo tax ibnu Umar radiyallahu anhuma day nettali di wax ne bi ñu dikkee Madina bi julli ñi dikkee Madina dañoo commencé di dajaloo di nattale waxtu julli yi waaye booba amutoon kenn koo xam ne su waxtu wi jotee mooy woote ngir ñu xam ne waxtu julli jot na ñu daldi waxtaan ci loolu am ci ñoom ñu ne nañu jël naaquush maanaam cloche yi nga xam ne lu mel ne nasaraan yi danañ ko di jëfandikoo di ci yëgle waxtuy julli am ñu joxe yeneen i xalaat Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daal di wax ne moom ndax du ngeen yebal rek góor yàlla goo xam ne su waxtu julli jotee day woote yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax Bilaal ne ko yaa Bilaal qum fa naadi bis salaa jugal nga woote julli woote boobu nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne i'laam rek la maanaam yëgle ne waxtu julli jot na waaye nekkutoon sifatul asaan ash-shar'i melo wii ñuy nodde ci sharia nee na du caagi ne yëgle boobu moom la woon day woote rek wane ne julli jot na bi ñu demee nag ba Abdullah ibnu Zaydin al Ansaari daal di wax ne dafa tëdd guddi gis koo xam ne daf koy wër yor benn cloche benn naaquus boo xam ne mi ngi ci loxoom Abdullah ibnu Zaydin nee na ma ne ko waaw ndax dooma jaay lii nga yor mu ne ma loo koy doyee ma ne ko dañ ci woote ngir nit ñi xam ne waxtu julli jot na nee na jëmm jooju ne ko afala adulluka ala ma huwa xayrun min zalim ndax duma la tegtal lu gën loolu nee na ma ne ko ah kay ci la ko saayee nag baati nodd yi ba mu àgg bi mu xëyee ñëw nettali ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi ne ko àndal ak Bilaal nga sako baat yi mu nodd ndax moo la gën a xumb kan mu ànd ak Bilaal ñëw ci jàkk ji sako baat yi Bilaal nodd bi Bilaal noddee ba noppi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daal di dégg nodd gi daal di génne këram ànd ak mbégte mu kawe ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko day lii day laa gis bi baat yi nga xam ne yëkkati nañ ko ngir yégle waxtu julli bi muy baati nodd yi nee na moom laa gis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fa lillahi alhamdu daal di ci sant yàlla kon nodd ay baat la yoo xam ne noonu la dikkee ci sharia Abdullah ibnu Zaydin al Ansaari yi lañ ko sa ci ay nelaw mu ñëw wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu boole ko ak Bilaal ñu yëkkati ko fekk guddi googu it Umar ibn al-Khattab noonu la ko jote ni moom mu nekk nag lu am solo loo xam ne boroom xam-xam yi sax àgg nañ ci di wax ne noddu wala liqaam wala imaam ban moo ci ëpp ay ngëneel ayuhum afdal al aadaanu amil iqaama amil imaama len nag ci ñoom notal nañ ne nodd moo ëpp ngëneel yooyu ngir ahadis yi ci rot bu waxtu wi yaatu woon ci ñun danañ ci indi yu baree bari waaye ñu bàyyi xel ne rek fardu kifaaya la joo xam ne dëppoo nañ ci ne bu fekkoonte ne ab dëkk dañoo maase ñoom ñëpp bàyyi ko kenn wu ko def daañ jàppanteeg ñoom ci loolu am na hadis boo xam ne day wane ay ngëneelam yaakaar naa Sëriñ Mbàkke junj na ko ci tomb bi mu doon waxtaane te mooy li yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne law yaalamu nnaasu ma fi nnidaai wa safi al awal summa lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu su nit ñi xamoon li nekk ci noddu ak sàppe su njëkk
buñ ko doon tegoo bant dañ koy tegoo bant ngir ngëneel la ca nekk kenn du ko bëgg a bàyyee kenn kon noddu lu bari ay ngëneel la daraja la joo xam ne Bilaal ibnu Rabaax bari na ay ngëneel yum am yoo xam ne ci nodd la ko amee am na hadis yu bari yu ci rot te ki nga xam ne dafay noddu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kàddoom googu fépp fu mu àgg ku ko dégg dana ko dëggal muy lu tooy muy lu wow te it képp ku dégg noddu gi ba julli si ci jumaa ji dana am tuyaaba ju toll na ja nga am ci sa julli googu kon noddukat bi li muy am ci tuyaaba kenn du ko am ci jumaa ji ku dul moom loolu day wane kon solo si mu am di lu mat a bàyyi xel su ko defee loolu mënees na koo tënk rek ci ngëneeli noddu ñëw nag ci ay atteem muy nodd ak liqaam ñu njëkkee nodd loolu dañuy sukkandiku ci tënk bu gàtt boo xam ne sunu mbokk mii di sëriñ Abdul Xaadir tënkoon na ko ci ñaar yooyu muy loo xam ne jàpp naa ni liggéey na ci liggéey bu am solo ndax nii mu ko tënkee képp koo xam ne koy nodd nga soo ko bàyyee xel dana la jariñ ndax nag du mbir mu yomb moo xam ne nit ki day jàpp ne ni mu koy déggee rek noonu la ko war a defee dafa am ay sew-sew dafa am ay atte am yuñ ci sopp am yoo xam ne yàq la ci te mën na cee ñàkk kon kii nodd na xam daraja ju màgg jooji nga xam ne nodd amee na ko ba tax na moom na woyofal boppam woyof gu toll ne na ko jàng ba mokkal ko ba xam ko xam nañ ko war a defee mu di ko defee noonu lépp lu ci ak yàq rek mu di ko wattandi ko bari na nag léeg-léeg nodd yooyu dégg bari na nodd yooyu dégg day wuute lool ak ni nga xam ne noonu la téere yi jàngale nodd donte lii nag léeg-léeg nga dégg nodd goo xam ne day dëppoo ak moom lool waaye ña nga xam ne seenum nodd wuute na ak ni ñu ko jàngalee war nañoo góor-góorluwaat ci ni imaam doone koo xam ne war naa xam lépp lu aju ci julli ak i atteem noonu la noddukat bi war a fexee ba xam ba peeg nag lépp lu aju ci noddu ak nañ ko war a def bu dee waxtu suba nodd gi wax na ne mi ngi toll ci fukki baat ak juróom-ñeent bu dee jullik suba nodduk suba fukki baat la ak juróom-ñeent bu dul suba nag fukki baat lay doon ak juróom-ñaar baati nodd yi nii la tëddee muy allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah nga xam ne loolu mooy baati nodd yi daañu dikk nag ci yi ñu war a xëcc ak yi ñu warta xëcc ak yi ñu war a taxañ ak yi ñu warta taxañ bu dee waxtu suba dañ ciy dolli assalaatu xayrum min an nawm su ko defee baat yi yëpp dañu koy baamtu ba mu des baat bi mujj te mooy laa ilaha illa allah te it su dee noddu daaneelu baat yi dañu koy mas ak néeg da nga cey taxawit soog a jàll ndax xam nga waqfu boo taxawul ci baat bi day mel ne doo ko man kon baat bi dañ ciy taxaw boo ne allahu akbar
soo doon jàll masalan bu dee liqaama allahu akbar allahu akbar nga xam ne kon da ngay maas baat yi waaye doo ko maas ka léeg bu dee ñaari baati seede itam te mooy ashhadu an laa ilaha illa allah ak ashhadu anna muhammadan rasulullah da nga koy wax ci suuf mu suufe nag suufe goo xam ne dees na ko mën a dégg nga doog koo yëkkatiwaat biral ko ca kaw nodd nag balaa wér day ànd ak yéene ba noppi day nekk lu ñu toftale bañ koo dagg ci jëf joo xam ne moo teqale nodd gi walla wax walla noppi bu yàgg walla lu mel noonu kon day toftaloo du am benn diggante boo xam ne diggante bu dagg lay doon dagg bu yàgg moo xam jëfa ko waral walla waxa ko waral walla ak noppi moo ko waral baat yëpp it dafa war a toftaloo niki ñu ko binde saa yu ci ak juuyoo amee nag noddu ga day yàq des koy baamtuwaat nodd it kenn koy def su fekkee ñaari nit dañoo séq ak noddu su kii waxee kee wax la ca topp su kee waxaatee kee wax la ca topp ba mu àgg nodd googu it du wér amul wenn waxtu julli it wuñ sañ a noddu te jotut lu dul waxtu suba julli suba rek lañ sañ a noddu te waxtu wa jotagul moo tax gis nga nodd gu njëkk gi ak nodd gu mujj gi seen diggante daanaka dana mat waxtu sopp nañu nag ci kii noddu mu jublu xibla sopp nañu ci moom mu doon ko amee ak laab sopp nañu ci moom it mu amee kàddu gu xumb sopp nañu ci moom mu nekk borom baat bu neex loolu dañ koo sopp ci kiy noddu charte yi nga xam ne nag mënu cee ñàkk mooy kiy noddu na doon koo xam ne mucc na ci lépp luy ak yàq nga xam ne su yëkkati kàddoom baat yi mu war a yëkkati mën na ko waxtu lu ci yàq dara loolu mënta ñàkk sart la ci bokk na ci ay sartam moom kii nodd na doon ko xam waxtu ndax boo noddee te waxtu jotut nodd ga du baax du wér bokk na ci ay sartam kii nodd na doon ab jullit ku dul ab jullit bu noddee nodd ga du wér bokk na ci ay sartam kii noddu na doon boromum xel ku tàggoog am xelam walla ab dof bu noddee nodd ga du wér na doon it mu kàllaf bu mu doon gone na doon góor di ku maandu yooyu la ñu soxla ci ki nga xam ne mooy nodd boo demee ci tazawudu shubbaan bu Cheikhul Xadim radiallahu anhu tënk na ko ca wa nadabu istiqbaala man yuaddinu illa li ismain kama qad bayyanu sopp nañ ci moom mu jublu xibla lu dul ne dafay dégtal kàddoom nag yeneen wet ya nga xam ne fa la wëlbatiku jëm su dee koo xam ne fa muy nodde amul luy jàllale kàddoom nga xam ne ci doole boppam rek la kàddu gi di jàlle mën nay wëlbatiku xibla gu mu taxaw yëkkati kàddoom ba ñooñu dégg ko mu jëmaat ci geneen xibla ba ñooñu dégg ko ka sayyitin murtafian di tuhri wa qaimin illa li ajli udri na nekkit ku am kàddu na taxaw ci lu kawe lu yëkkatiku na doon ku amee ak laab
bu fekkente ne amul ngànt ci yooyu ba ni mu waxee ni wa qawlu man adana min baadi al adaan xadarati salaatu bidaatun tuhaan buñ noddee ba noppi it nag soxlaatuñ kuy jug di yégle ne waxtu julli wi jot na nodd gi rek doy na ndax moom looloo ko tax a jug al i'laan bi duxuli waqti salaat ginnaaw day yéglee tabbik waxtu julli kon nag bidaa la ñu nodd ba noppi keneen jugaat di wax ne julli jot na wa qawluhu min baadihi asbaha aw ahla salaati baadiru laha nahaw nee na loolu dañ koy aaye ñu nodd ba noppi ngay soññee yéen jullikat yi gaaw leen wala julli jot na nee na loolu moom mën naa ñàkk ginnaaw bu ñu noddee ba noppi wa laxnu fi l aadaani baxyun wa atidaa id min shuruuti man yuaddinu bada an kaana saaliman min al alxaani wa aarifan bil waqti dha itqaani yàq ci noddu njuumte la kii noddu dafa war a doon koo xam ne du yàq waxoon nañ ko léegi ndax dafa bokk ci ay sartam moom kii noddu na doon ku mucc ci yàq te doon ku xam waxtu te doon ku xereñ wa an yakuna musliman wa aaqilan wa baaligan wa zakaran wa aadilan na doon ab jullit na doon boromum xel na doon mukallaf na doon góor na doon it ku maam su ko defee ni ñuy nodde it mooy baatu allahu bi nga xam ne moo jiitu ci nodd gi dañu koy xëcc bu diggu doomu waaye kenn du ko guddal ba mu ëpp kenn du ko gàttalit ba mu ëpp muy allahu yi dañu koy xëcc bu diggu doomu kenn du ko guddal ba mu ëpp kenn du ko gàttalit ba mu ëpp baatu akbar bi amul benn xëcc ni nu ko bindee rek lañ koy waxee baati ashhadu nag an laa ilaha illa allah kooku laa gi nekk ci laa ilaha ak allah ju mujj ji laa ilaha illa allah ju mujj ji nee na ñoom ñaar rek la ñuy xëcc waaye nag xëcc bu diggu doomu lay doon moom it niki noonu ashhadu an laa ilaha maanaam an dañu koy taxañ ci laa ilaha an gi dañ koy taxañ ak laa gi boole ko ak sadda gi nga xam ne doone ashhadu an laa ilaha déedéet waaye ashhadu al nga xam ne day mel ne alifa fa nekk rek ak laam gu ñu sàdd nga xam ne noon gi mën naa nekk ci diggante bi waaye doo ko tudd baati ashhadu anna muhammadar rasulullah ni ñu ko binde lañu koy waxe dañu koy taxañ nga xam ne dañuy boole sadda gi nekk ci raa gi dañ koy taxañ ak maanaam ashhadu anna muhammadar rasulullah nga xam ne dañuy idgham deel gi ci raa gi moom it hayya ala salaa dañu koy jàng ba mu mat ñu taxaw ci maanaam da nga koy tudd ba mu mat nga xam ne da nga ciy taxaw ci xarafu taa gi daal di koy soppi xarafu hë gu ñu maas ko néeg waaye doone hayya ala salaat nga xam ne du déedéet da ngay jàpp ne rek taa amu fa nga jàppe ko hë gu ñu maas ko néeg hayya ala salaa nga xam ne da nga ci taxaw hayya ala alfalaax moom it dañuy maas xalonk gi mask ak néeg nga taxaw ci hayya ala alfalaax bu dee noddug suba assalaatu xayrum min annawm moom it dañuy taxañ raa gi ci xayrum ak miim gi nga xam ne moo nekk ci min annawm waaye doone assalaatu xayrun min annawm déedéet loolu su boobaa yàq assalaatu xayrum min annawm
su ko defee nag allahu akbar gi nga xam ne moo ci mujj te di ko baamtu moom it ni ñu ko waxe woon rek la ñu koy waxewaat moom amul benn allahu ji moom ngay xëcc bu diggu doomu doo ko xëcc ba mu ëpp doo ko gàttal ba mu ëpp akbar ji moom noonu lañ koy waxe amul dara luñ ci niñ ko bindee rek nga koy jànge baatu laa ilaha illa allah moom it wax nañ ko ci njëlbeen gi laa gi nekk si laa ilaha ak illallah ju mujj ji rek la ñuy xëcc bu digg doomu waaye yi ci des du ñu ci xëcc dara su ko defee melow nodd googu nag ci ne ko Cheikhul Xadim tënkee mooy fa man araada an yuazina abad fa huwa yudanni lafzahu kama warad ku bëgg a nodd baat yi da nga koy tasniya maanaam da nga koy ñaar illa al axirata ba mu des baat bu mujj bi te mooy laa ilaha illa allah ji walaw lafsa salaa xayrum min an nawmi liman ladayhi baat même assalaatu xayrum min an nawmi nee na boo ci accès da nga koy baamtu ñaari yoon wa bi shahadatayhima murajjia yaji iraadatan lahum bi arfaa baati seere yi boo ci accès da nga koy baamtu wax ko ñaari yoon ci suuf mu suufe nag suufe goo xam ne dees na ko dégg nga doo ko yëkkatiwaat ca kaw lu gën a xumb yoon mu njëkk wa moo tax mu ne bi arfaa min sawtihi al awwali jahran jazima axira kulli jumlatin mulazima nga xam ne mooy gën a xumb wax ga nga ko waxoon ci yoon wu njëkk wa te it baat bu ci nekk da nga koy jazam maanaam da ngay taxaw ca baat ba xarafu mujj wa nga jàng ko maas ka néeg wal faslu bayna kalimatihi walaw bi ka isharatin li shay'in qad nahaw ngay nodd nag di teqalee baat yi ci lu mel ne di junju dara wala ne ci leneen lu bokkut ak nodd gi loolu moom dañ koy aaye wal yabni in fasala in lam yadhara tuulun bi xaysu qad yudannu axara su fekkente ne nag am na lu teqale nodd gi masala lu mel ne ak sëqat wala am na lu la dogale loo xam ne jaar na ci diggante bi waaye nag yëggul yàggaay boo xam ne ki koy déggaat dana ko teg geneen nodd su booba mën ngaa continuer nodd gi nga doon nodd waaye bu àggee ci nag ki koy dégg jàppe ko geneen nodd su boobaa kon day mel ne da ngay tàmbaliwaat geneen nodd kon njuumte yi ci am ci tënk bu gàtt mooy allahu kenn du xëcc alif gu njëkk gi allahu kenn du ko wax hóogi it kenn du ko xëcc allahu kenn du ko wax naka noonu akbar kenn du xëcc alif gi akbar kenn du ko wax bagi it kenn du ko xëcc akbar ba tey kenn du ko wax ashhadu noonu ashhadu kenn du ko wax ashhadu kenn du ko wax ashhadu kenn du ko wax yooyu yëpp xeetu yàq la ci nodd xëcc yu ëpp yi nga xam ne day am ci laa ilaha illa allah ba tey loolu yàq la ci nodd maanaam matu ko dañuy bëgg ñu xëcc ko xëcc bu diggu doomu duñ ko xëcc bu ëpp duñ ko gàttalit gàttal bu ëpp kenn du waxit hayya ala salaa nga xam ne day mel ne ci laagi nga rek nga taxaw indi woo xel kubéer googu ñu maas mask ak néeg naka noonu hayya alal falaa nga xam ne indi woo xaalonk gi ñu maas ko mask ak néeg ba tey loolu yàq la ci nodd su ko defee nag baati liqaam yi mooy baati nodd yi waaye moom dañ koy bennal nga xam ne la ca bokkut mooy asalaatu xayru min an nawmi la cay tàbbi nag mooy xad qaamati salaa moom nag liqaam boo déparé da nga taxaw benn yoon boo jugaatee taxaw ci mujj ga allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah nga taxaw foofu hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah nga taxaw foofu léeg-léeg nga dégg kuy noonu di ko wax kuy liqaam ko xam allahu akbar lay wax taxaw allahu akbar nga xam ne da koy bennal waaye liqaam moom dañ boo déparé taxaw ca
fu njëkk fa boo jëwaatee yaa ngi taxaw ci fu mujj fa moom la Sëriñ Tuubaa di tënk ci wa kawnu man yuqiimu daata taxurin mustaqbilan wa qaiman nadban duri kii liqaam bëgg nañ mu doon koo xam ne day laab jublu xibla day taxaw loolu dañ ko sopp ci moom wa kawnuhu bi man yusalli tilka mi mastuhibba indahum la shakka kii liqaam it dañoo sopp mu doon koo xam ne day bokk ci julli googu nga xam ne moom lay liqaamal moom nag liqaam julli farata lañ koy defal doonte sax nag julli la goo xam ne da nga koy fay wa hiya tafi lil fardi indahum wa in kaana xadaan sa taaddudin yain teewul am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne liqaam boo jullee te liqaamoo sa julli wér na doonte sax ñàkk liqaam nga tayeef la ci yow waaye nag loolu gënut ndax woyefal sunna la su dee jigéen menn moom muy julli bu liqaamee te yelu ko def na lu rafet ndax liqaam moom lu ñu sopp la ci àqam ku bëgg a liqaam nag ni ko sëriñ bi waxee fal yufridan wal yuriban musanniyan takbiraha batan wa xadman yaxfiya fal yufridan wal yuriban mudanniya takbiraha batan wa xadman yaxfiya da nga koy bennal baat yi na nga ko doon baamtoo ca nodd ga doo ko di baamtoo da nga koy i'rab mooy da ngay maas baat yi maas yu mujjee da nga koy maas xaraf yu mujjee da nga koy maas naka noonu baati takbiir yi rek moom ngay baamtu ci booy tàmbuli ak booy daaneel wa maaha aw baadaha yaquumu man yuriduha bi qadri taqati izan su ko defee nag bu ñuy liqaam yow miy julli su la soobee buñ tàmbulee liqaam nga jug taxaw bala soobee it nga toog ba nga xam ne liqaam nañ ma noppi nga doog a jug taxaw kon daal mel na ni sëriñ Abdul Xaadir ci tënk bu gàtt loolu mooy tënk bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko ci liqaam ak noddu la ko jiitu it mooy lenn ci ngëneel yi nga xam ne noddu amee na ko te Bilaal ibnu Rabaah di ku kawe ci saxaaba yi di ku bari ay ngëneel di ku bari ay daraja te la ëpp ci la nga xam ne amee na ko ci daraja yooyu sunu borom subhanahu wa taala mi ko jaarale ci noddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci kàddu bu am solo bu matale gi comme yaakaar naa tey bépp noddukat ak képp koo xam ne da nga yëngu ci liqaam am nga yóbbal bu mat sëkk ci daraja du kawe ji mu am ak it atte yu am solo yooyu nga xam ne moom la ci sëriñ bi indi rawatina nag ñu ko sëriñ Tuubaa jàngalee ci tasawudu subaan pour wax leen rek incha allah li sëriñ Cheikhouna doon wax tënk nañ ko ci ay kayit ci wolof loo xam ne war naa toll ci juróom-ñaari xët li ñuy nodde atte yi ci ëpp solo ak yàq yi ci faral di am xëy na nag du jàpp ni tey ñu séddale ko waaye ginnaaw bàyyi ngeen fi seen i numéro danañ ko boolee son jotaay bi son bi bu ko defee heure bu yendeere danañ woo yëpp bu ko defee ñu mën koo jël si liñ ci jublu yi mooy jàkk ju ci ne bu ko amee mën a continuer di former boppam waaw ña fa teew buñ yóbbaalee bind bi ñu jël yor document bi yoraale son bi ñoom danañ mën a tàggat seen bopp bu ñu amee gan danañ ko mën a jubbanti danañ ko mën a tàggat kon xam naa fi ñu tëjee waxtaan wi mooy dañuy comme takkusaan bi ñu ngi jege dañuy indi benn rek exemple ci noddu li ci ànd ak Serigne Moustapha Diop xam naa suñu Cheikhouna da ngay jege rek comme yaa leen gaaral ni ñu koy defee nag incha allah kon ni ko suñu Cheikhouna waxee ni ñu koy njëkk a defee mooy day wax par benn baat bu waxee bu ñu wéyalee mu daal di jàll mu baamtu ko ba ñëpp dégg ko bu ko defee mu daal di jàll bu lépp jeexee nag mu soog a indi noddu boo xam ne dafay mat mu nekk loo xam ne ñun ñëpp dañu ko yóbbaloo rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàll ji waaw kon mën naa toog ñu jël benn micro ñëw jox ko ñu rek léegi na ñëw nii nga corrigé ko ñëwal tafaselal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci leer ak lëndëm te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ taata neenam te bul tawat benn bu dul ay tawatam te kaaka ma te sekku gi di seen gëlëm bëreer ci man di nga jungee te sekku gi di seen gëlëm kon nañu tàmbalee ci baat bu njëkk bi rek ñaari baat yu njëkk yi allahu
allahu akbar allahu akbar. waaw kon mel na ne Cheikh ma yaakaar naa tabaarikàlla xëcc gi mel na ne guddut lool allah guddut lool ba mu waaye gàttut lool it te loolu lañ tënkoon ci kayit bi mooy bu mu gudd lool bu mu gàtt lool. bu ngeen seetloo akbar bi tamit akbar rek la wax amul akbar ak dañu jël ko akbar rek allahu akbar kon mën nga ko baamtuwaat soo ko jàll. allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah. macha allah moom it comme ni ngeen ko déggee yaakaar naa ni ñu ko tënkee woon ci kayit bi matale na ko ashhadu al nga xam ne wax nañ ne an gi ak al ga nekk ca laa ga da nga koy taxal ashhadu al laa jërut xëcc gu ëpp day yem rek ilaha illa allah moom it foofu lañ koy xëcc xanaa moom it comme jàpp nañ ne yaakaar naa baax na suñu seex na ak suñu mbàkke bu fekkente ne amuñ ci ay seetlu waaw xanaa mu nga njëkk koo wax ci suuf soog koo biral rek waaw nga njëkk koo wax ci suuf comme ni ñu noddee soog koo biral soo ko jàll ashhadu an laa ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah. waaw ba tey xanaa jàpp nañ ne tënku na ci tënk bi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh na doon gaaral léegi ci ashhadu anna muhammadar loolu rek moo ci mat a bàyyi xel ashhadu anna xa googu it ñu xam ne air la rek air amul lenn lu ñuy wan xa waaw da ngay mel ni rek kuy bàyyi ngelaw xa ashhadu anna muhammadar rasul jël muy xëcc rasul gi suuf gi amul xëcc bu metti da nga xëcc rek xëcc bu yam ashhadu anna muhammadar rasulullah rek doy na sëkk mu jër bi nga koy xëcc jëmale foofu bari na ci yoo xam ne bu ñu ko bàyyee xel yaakaar naa nodd du jafe lool xëcc yu metti yi rek mooy indi nodd gu metti waaye bu ñu ko yemale rek ci ni ñu ko jàngalee foog naa dafa mat sëkk kon sëriñ bi bu fekkente ne seetlu leen ci dara ñu jàll waat acca hayya ala salaah hayya ala salaah. macha allah moom it hayya ala salaah waxoon nañ ne xam nga boo koy bind hayya ala salaati ngay bind maanaam da nga ci indi taa bu am ñaari tomb waaye boo koy jàng taa gi da nga koy soppi ha daa koy mas ko nekk hayya ala salaah. xëy na sëñ bi sëñ Moustapha fi mu war a gën a mën a liggéey rek mooy ci baatu xa waaw hayya ala salaah ayca baamtu ko soog a jàll hayya ala salaah
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. aywa kon moom it macha allah xayya alal falaax yenn baat yi rek moo xaw a des tuuti te xëy na ci làmmiñ ñu lay doon xayya alal falaax moom it xëy na bu ci kilifa yi seetlu dara waaw kon mën ngaa jàll waaw mën ngaa def salaat xayru min الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم. moom it sàrt bi mat na asalaatu xayrun mina diggante rum gi ak amm gi ngay taxal xayrum asalaatu xayrum minan nawm ndax ñaari sukkoon boo ci taxaw noonu nga koy def minan nawm. aywa allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah. macha allah kon naa kon da ngay indi nodd bi mat rek nodd bu mat boo defee mu nekk exemple bi ñu mën a yëkkati jotaay bi ndax waxtu wi jege na waaw liqaam benn liqaam maa ngay kii allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah. liqaam moom li koy yombal mooy boo mënee nodd rek pour nga mën liqaam dafa yomb ndax baat yi ñoo yomb teqale gi ci jiitu mooy nodd day bari ay taxaw mooy tax ngay maasal ñëpp bu dee liqaam bu am ay taxaw yu bari moo tax ngay maas kay lonk ak ñu ne demee ñaari yoon da ngay taxaw mooy ci rasulullah bi ak laa ilaha illallah. seetlu bi ci ëpp solo nag nga xam ne ñu bari ñu ngi koy seetlu mooy xad xaamati salaati ñu bari moom nañu wax xad xaamati salaatu nag la tu waaw xad xaamati salaatu allahu akbar kon nga indi ñu exemple ci nodd ak liqaam bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah. allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al-falah hayya ala al-falah as-salaatu xayrun mina n-nawm as-salaatu xayrun mina
النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. ok jërëjëf Serigne Moustapha liggéey bi rafet na lool ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm ci taxawaay waaye di sant suñu mbokk noddkat yi ak liqaamkat yi fi nekkoon yëpp ak imaam yi xam ne ñu yéen ñëpp yéene leen fi indi ak fàttaliku ak it laabirante ci lu baax ak bëgg liggéey bi gën a rafet gën a ñoom bu ñu sañoon ñëpp lañuy indi ci kanam ñu noddu liqaam ñu jooyante waaye waxtu yi moo ko mayewut ndax takkusaan jot na xam naa kon damay sant ci seen tur mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon jotaay bi yëpp rek Serigne Cheikh Naa Mbacke Amadou Serigne Mbacke Abdourahmane ak Serigne Cheikh Naa Bousso Cumbuleen waaye di leen sant ci turu daayira bi ci teewaay bi xam nañ ne xëy na yitte yi bàyyi na lool jot manqué na lool rawatina nag koo xam ne da ngaa yor jumaa ak jàkk ngeen bàyyi seen yitte yëpp ngir ñëw di tànk ci loo xam ne dafay gën a rafetal seen liggéey te liggéey bi yëpp ñu bokk ko ndax da ngeen yëngu ci jumaa daayira bi di yëngu ci jumaa gis ne lii kon aw waaram la woo xam ne moom moo ko war a bàyyi comme ni leen ci sant bu baax leen ci jëm jotaay bi nag incha allah da ngeen ko mën a am son bi da ngeen ko mën a am document bi it da ngeen ko mën a am fii ak ay fan yu néew kayit yi nga xam ne ñu ngi ko doon seetlu di ci jël seen numéro bu àggee danañ leen ci woo bu ko defee ku ci am jot rek mën a jaar fii yëpp ku ci am jumtukaay jokkoo yu bees yi du ñu WhatsApp ñu mën la ko envoyé incha allah kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne tàggat bi lii rek la woon gën a rafetal liggéey bi rek boo taxaw na jóg gën a yëpp fexe ba mu gën a tusaaroo loolu tax na it képp ku fi ñëw it boo demee fa nga dem it dañu bëgg nga koy yóbbaale waaw ku ko soxla foofu nga tàggat ko rawatina boo yoree son bi yor document yi ak jumtukaay yi yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waxtu wi jot di leen ci daje ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu